dal leen jàmm ci seen rubrique le problème du pays. nuyu nañu leen rafetlu ànd bi ak seen site d'information bi di 28actu.net. tey ñu ñëw bëgg a def ab jàngat ci ñoo xam ne dañuy woowe seen bopp ay Baay Faal te sore lool ak ay Baay Faal ndax mësuñoo def jëfi Baay Faal te ñii ñuy bëgg a wax nag képp ku nekk ci biir dëkk bu sell bii di Touba xam nga leen rawatina mbooleem ñi nga xam ne dañuy xëy di dem ci marché yi ñooñu ñooy ñan ak lan mooy seen mbir daañu ñëw leeral ko ci biir vidéo bi incha allah. comme ni ñu leen ko waxee ñii nekk ci biir dëkk bi di mbubboo Baay Faal te ñun ñu jàpp ni sore nañu lool ak Baay Faal ndax mësuñu leen a gis ñu def jëfi Baay Faal. lan mooy Baay Faal dëgg ci niñ ko mën a jàppee ñun mooy ki nga xam ne diglu ndigal lay añee jëfee ndigal lay reeree wuute lool ak ñi ñu gis ci marché yi ñii daal seen baay bopp lañ leen war a tuddee ñi ëpp ci ñoom boo taseeg ñoom ci marché yi addiyee Serigne Fallou Mbacké la ñu laaj wala addiyee Serigne Abdou Karim Mbacké ñun nag léeruñu ndaxam Serigne Abdou Karim moo leen yónni léeruñu ba xam it Serigne Abdou Karim la ñuy yóbbul la ñuy laaj waaye li wér te wóor daal mooy même bu fekkoonte ni Serigne Abdou Karim Mbacké moo leen yónni it nii ñu koy laaje moom santu leen ko kon day mujjee mel ni mbir mi seen yëfi bopp daf cee laxasu ñoom ci seen jëmm. te lii may wax nag képp ku dëkk Touba wala képp ku mas a taseeg ñoom xam nga bu baax a baax ne li may wax nii lu am la ñoom ñi nga xam ne ay baay bopp lañ maanaam seen bopp dong moo leen ñor te lii ñuy laaj ñu leen koy joxit am nañu yaakaar ni ci seen bopp lañ koy def ndax li koy firndeel mooy dépassé nañu cadre yalwaan dépassé nañu cadre laaj addiya waaye foqarti carrément la ñuy def léegi kon mbir mi li muy wundu mooy li tax ñu ciy sonn daal génnul seen bopp. boo xëyee taseeg ñoom marché Ocass gi nga xam ne fa la ñu ëppee donte ne ñu ngi feneen ak feneen ci biir dëkk bi moo xam nga yàkkamti wala yàkkamtiwuloo boo taseeg ñoom dinañu la kar ñii jàpp ci sa loxo ñii jàpp ci sa yére ñii dem ba jàpp ci sa baat nga xam ne yow mi xamul dangay jàpp ni kii daf ko yoreel bor wala daf ko war a jox passion déedéet nee na yéeyaay day yalwaan wala boog day laaj àddiya est-ce que yalwaan nii lañ ko xamee woon est-ce que laaj àddiya nii lañ ko xamee woon wala est-ce que Baay Faal dëgg sax ci lii lañ ko xamoon déedéet te nag li ci gën a doy waar mooy ay magi jëmm yu ne léng-léngaaral war a takku liggéey yi ngir doon multimilliardaire ba bu sab sëriñ soxla woon ay milliards nga mën a taxaw génn ko ci sens yi waaye ngay taxaw ci digg mbedd yi wala ci digg marché yi di kar nit ñi di leen sonal di leen laaj àddiya sëñ diw loolu mënuñoo gëm ni sëñ diw moo la ko laaj loo ndax kilifa ga nga koy laajal leer na ma ni bu xëyoon soxla milliard balaa ngoon nañu dajaleel ko lu ko ëpp kon nañu delloo ci xel yi takku dem liggéey yi te bàyyi caaxaan yu metti yi lii nag kilifay dëkk bi wala boog ñi ñuy tudd di leen ci tudd war nañoo jug taxaw temb ngir mu saafarawu donte ni Serigne Amdi Muudu Mbenn Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall wax na ci ay kàddu yu am solo ñu teewlu ko dellusiwaat. ñoom nag loolee ñu nekk nan ko bàyyi wala buñ ko bàyyiwut waxtu wu nu ko gisatee sëriñ bi joxe na ndigal ni nañ te jëflante ak ñoom ba nu xam ne ñoom li ñuy def bokkul ak dara Cheikh Ibrahima Fall ak ko aju si Cheikh Ibrahima ab Baye Fall li nga xam mooy jikko yu rafet lañ xam si moom ab Baye Fall day yiw ab Baye Fall day sell ab Baye Fall day jub ab Baye Fall day tabe day nangoo liggéey ab Baye comme ni ko sëriñ bi waxee rek matal na lépp Baye Fall dëgg daal am nañu yaakaar ni nii la war a comporté woo jëfee ndigal bàyyi tere liggéey jox sab sëriñ leneen lu ci dolleeku nag sa baay bopp nga waaye doonatoo Baye Fall. lii lañu leen indiloon tey ci seen rubrique le problème du pays di leen ñaan ngeen abonné ngir mën a jot yeneen vidéo jërë ngeen jëf.